wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. di siyaare ki nga xam ne it mooy ki woote jotaay bi di soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo nekk ci bopp mbooleem liggéeykat yi Touba ca kanam yëpp di ko jaajëfal moom mbooleem yi àndal di jàmbaari Sëriñ Touba yi ak mbooleem ñu ko wis ñëpp. jotaay bii da koy amal waxtu wu nekk chaque weer moo ñi mu àndal di liggéeyal Sëriñ Touba ci Touba ca kanam te tasaaroo ci biir dëkk bi ak ci biir réew mi fukki fan ak juróom yu nekk ñu dajaloo fii ci kër sëriñ bi ku ne andi li nga dajale ci àddiya mu jël ko yóbbu ko ci liggéeyu Touba ca kanam bi. suñ koy def ba mat fukki weer ak ñaar moo waat mbooloo mi woo ñen àndal mu woo ay soppeem ak i mbokkam ay kilifaam ak ñëpp yu ñëw teew mu gaaral ñim àndoon liggéey bi ku nekk li nga liggéey ci at mi ni mu toll mu leeral ko ba mu leeral digganteem ak waa Touba ca kanam gi nga xam ne ñoo ko def jëwrin mu jiite mbooloo mi li jaar ci loxoom li jóge ci Touba ca kanam jaar ci loxoom ñëw ci mbooloo mi loolu mu leeral ko mu nekk jotaay boo xam ne it jig na lool Touba ca kanam ndax loo ko tàmbalee ci 2017 jaar ci 2018 2019 ba ni ñu nekk ci 2020 saa suñ jugee ci jotaay bi balaa jotaay bi dellusiwaat danañ gis ak yokkute gu mag a mag ci Touba ca kanam ci fànn yëpp nag kon loolu it ñu ngi ci jaajëfal soxna si bu baax a baax di ci jaajëfal mbooloo mi. xam naa ma njëkkee kàddu yi ma soxna Bintu waxoon doog a ñëw ci kàddu Touba ca kanam soxna Bintu nee na ginnaaw bu mu sante yàlla sant Sëriñ Touba sant way joom wu tedd wa Cheikh Habibullahi ak kilifaam gu baax gam ko yëkkati woon teg ko ci loxoom Cheikh Soxna bi gannaaw bu sante ñooñu ñëpp cant ga yàlla ci ñoom di ñaan seen dawa ji ak seen bawki di leen ñaanal itam suñ doomam yokk leen ay daraja ak leew fañ nekk mi ngi sant mbooleem mbokk yëpp di sant tàmbalee sant gi nag ay kilifaam tàmbalee ko ci njabootu Serigne Habibou ci njiitul Serigne Cheikhouna mi nekk ci bopp ba ak Serigne Bésir moom Serigne Abdul Majid mi nga xam ne léegi la fi jóge ak mbooleem njabootu Serigne Habibou gépp waaye nag di beral ak cant it ki nga xam ne mooy kilifaam di kilifa boppam Serigne Bésir moom Serigne Habibou mi nga xam ne ci ëttam ba mu tàmbalee liggéey bi ba tey ci ëttam bi la koy defee te su ko newoon bu mu fi amee du fi am liggéey bi ba mu ciy tàgg bu ko newoon bul ci dugg du ci dugg kon su ci duggee di ci liggéey ba am ci ndam lii mu ci am li fekk ci ginnaaw yàlla ci jàppaleeg Serigne Bésir la amee ak ci mbooleem njabootu Serigne Habibou moo tax mu waxoon ma ne cant gi naa ko ci jiitalal njabootu Serigne Habibou tàmbalee ci itam ci soxna yi soxna Loota Mbàkke ma nga xam ne mooy suñu kilifa yàlla dogal na njabootu Serigne Habibou gi fi nekk góor yu jigéen moo ci mag ca lay tàmbalee cant gi bàyyiwu ca kenn ci soxna yi ñoom ñëpp ñu ngi leen sant góor ñi noonu moo ko waxee waaye noonu lay sant njabootu te Serigne Habibou gépp muy taalibe yi ak bokk yi ak wëllëre yi ak bokk yi nekk ci daara Serigne Habibou nga xam ne ak wëllëre ak jaar ci daara ji moonu boole ak ñoom ñëpp mi ngi leen sant ndax ku ne taxaw nga ci jàpp nga ci noonu lay sant yi njabootu kër gi muy soxna yi nga xam ne ñooy soxna yi ay càmmiñam ñoom ñëpp mi ngi leen sant cant gu mat sëkk ndax kenn ku ne jàppale nga ko ci bis bi jàppale goo xamante ne ak jàppale mënu ko weesu taxaw ci ba lépp sotti waaye nag muy sant it mbooleem nag jàmbaaru Serigne Touba yi nga xam ne nag ñoom la àndal liggéey bi ñooñu moom seenu cant lott na ci tudd ko ci làmmiñ xanaa dañ koy yéene ci ab xol ndax kat liggéey bi fu mu ci àgg gannaaw yàlla ñooñu moo tax man ci àgg kon nee na ñooñu moom mi ngi leen di sant bu baax xëy na Serigne Mahdi yu Jóob lim na leen ci kenn ko ne lam joxe doonte xëy na am na beneen jataay boo xam ne buñ ci àggee xëy na li am ci at mi lépp te lañ koy waxe waaye moom li nga xam ne nag moo doon jëflanteeg ñoom ba at mi toll ci dee yàlla na te jaadu mu daje ak ñoom gaawal seenub liggéey yëkkati ay kàddu yu cant yu jëm ci ñoom kon soxna si nee na mi ngi sant mbooleem koo xam ne
mas ngaa ñëw fii ci moom dag jël fi ab bol ak dem jaay wala mas ngaa ñëw fii ci moom dagg fi aussi Touba Ca Kanam ak foo mën a nekk ci àddina bi soxna Bintou nee na mi ngi lay sant cant goo xam ne am na ak tàmbali waaye amatul yam kon kàddu yi soxna Bintou kàddu yi cant rekk la woon li ci des nag muy kàddu yi Touba Ca Kanam di kàddu Serigne Habibou ñu koy tàmbalee ci gannaaw bu ñu santee ñi war a yàlla ci sant ñëpp ba noppi Touba Ca Kanam yëpp danañ maase sant soxna Bintou te ko seeralee bokk yi fi nekk yëpp ndax ak njàmbaaram ak pastéefam ak itteem ju kawe ci liggéeyu Touba Ca Kanam ndax liggéey bii kat teew bañ àndee dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha maa Serigne Habibou bokki taalibe yi ñu àndoon yëpp bañ demee bañ koy bàggal kàddu yam ca waxoon lu yomb la lu mën a gaaw la waaye itte ju kawe moo koy may itte ñoo koy xaw dañuy am jox ko itte soxna Bintou nag moom daa bàyyi léppam nekk ci Touba Ca Kanam ñëpp xam nañ loolu mën nañoo seera loolu ku ko xamoon ku ne xam nga ne soxna Bintou amatul jenn itte amatul waxtaan amatul benn yëngu bu génn Touba Ca Kanam ay liggéeyam sax xanaa ñeneen a koy seera waaye moom ci waxum moom li teem jëpp mooy Touba Ca Kanam foo ko fekk ci Touba Ca Kanam lay wax foo ko séen muy dem ci Touba Ca Kanam lay dox loolu nag wax dëgg yàlla su ko defee baax si ci waa Touba Ca Kanam yi ameel nañ ko ak cant goo xam ne lott nañ ci wax ko ci aw làmmiñ waaye nag ki tax mu ci sonn moom ñi mi wut bor dafa am pay ku ko sonnal bu pay gi ñëwee nga xeet jëf ji yàlla na ko sëñ Touba nangul te nangul na waaye nag noonu yi la ñuy sante mboolem soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi soxna yëpp ñu ngi leen sant ak soxna yi Touba Ca Kanam yëpp nag ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi ñu ngi leen sant ndax Touba Ca Kanam kat dafa mel ne soxna yi ñoom ñoo ci man loolu moom yaakaar naa jotaay bi yooyu tegtale na ko sànq biñ ñëwee ba toog sëñ Bassirou mi laaj na ma ko mu sëñ Habibou ne ma wax xanaa Touba Ca Kanam moom soxna yee ci man ma ne ko fopp sax ñoo ci man bu dee laaj ñoo dàq joxe bu dee woote ñoo dàq wuy si bu dee liggéey ñoo dàq liggéey loolu nag mënee su ko weesu kon soxna yi nañ gën a takku ci liggéey sëñ Touba ndax kenn ko rek ñàkk wa nga ciy def ak sa alal ja nga ciy def mën naa doon sawlay bu ëllëgee sa digg ak sa borom ngir sëñ Touba kon loolu ñu ngi leen ko ci bàyyiloo xel bu baax a baax ndax yeneen yiñ gënoon a xam ci jigéen ñi ay natt yeeg ay ndeyal leeg ay nangam yooyu ñu ci ñàkk ay millions fab sa benn dërëm def ko ci sëñ Touba gën junni yoon kon nag képp ku am tawfeex mën a fab sa dërëm di ko def sëñ Touba war ngaa sant yàlla waaye war nga koo yokk bu baax a baax ndax fañ jëm kat sëñ bi dafa defut doy te sëñ Touba mas naa wax ne ni ngeen xam ne kat ñaar yi ñuy wax amul àddina àllaaxira la am muy mawwu ak fooyu sëñ Touba nee na ñaar yooyu amul àddina àllaaxira la am daan ne foofa ku fa sa lu baax jeex amatoo lay lu mawwu ndax kenn ku nekk la ngay jëf moom ngay dunde foofa bu sa jëf jeexee tàkk nag amatoo nooy def da ngay mawwu képp mel ne mbëtt ci paxam dootoo génn jëm fenn ndax amatoo jëfandikoo kon nag da ngay yooy su boobaa mu ne ana fooyu yi itam foofa la am ndax boobaa kat lu fa waay am lu mu bari da ngay fooyoo ak moom ndax xamoo kañ la bis penc yi taxaw daan na xelum boobaa nag xelum kenn du daj ñaan fa kenn kelam yor xelum kenn yi du daj maye fa kenn kelam yor ndax ku ne la nga am jàpp nga ne fii bis penc yi ñëw xamoo ba xam kañ la ca dool yàlla ñëw te xamoo ba xam boo ci sompi may dana fi jeexam ni kon boobaa li fi def mooy da ngay fooyoo la nga doon jëf foo xam ne nag dara du fa doy te loo fa jëf fekk ko fa boo nekkee fi nga ko jëfee da ngay bàyyi xel lool ndax jëf moom ku xas faatu sa jëf dog na yeneen la yàlla fay fekk si mooy loo def bàyyi ko fi nag kon bi ngay dund nga ko mën a def waaye loo xam ne defoo ko bàyyi ko fi ba demee doo ko fekk wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi luñ jiital rek buñ demee danañ ko fekk muy aw suñu borom waaye loo defut nag mënoo ko faa fekk wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa an sa'yahu sawfa yura kenn ku nekk la nga jëf rek ngay gis te boo ëllëgee te loolu rek ngay jàpp kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ne li ëpp ci sunu dund njariñ daal dafa jiitu wu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ngi soññi ñëpp ci ñu gën a yokk suñu itte ci liggéey bi di sant nag waa Touba Ca Kanam gépp moom bàyyiwuñ góor bàyyiwuñ jigéen bàyyiwuñ mag bàyyiwuñ ndaw képp ku bokk ci Touba Ca Kanam ak foo mën a nekk ci àddina Sëriñ bi bu nee na mi ngi lay sant bu baax rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi di ci sonn waaye nag ginnaaw bi si soxna yee ñu ci sant soxna yi bu baax a baax xëy na nag man dama bañ a dugg ci ab lim ndax lim fàtte dafa yomb te ñëpp dañu ay jàmbaar te koo tudd mu mel ne moom rek mooy jàmbaar waaye ginnaaw soxna Bintou mooy seen jëwriñ waaye ku ne xam na ne benn loxo mënul dawal suñ ko jàppale wutoon amul ñu àndal lii am du mën a am
kon nag ñi topp ci ginnaawam di ko jàppale ñëpp ñu ngi leen di sant waaye nag ñi soxna Bintu doon a jëw ci soxna yi la am yeneen soxna it yoo xam ne daa am ñu boot seen ginnaaw ñooñu it du ma ci tudd di lim waaye kenn ku nekk xam na boppam ña topp ci ñoom xam nañ leen ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye mu fu mu yem di ñaan yàlla na ñu yàlla defal tawfiix ak ndimbal ak ndam ci liggéeyu sëñ Touba bi ngërëmu sëñ Touba liñ ciy sàkku yàlla na ko ci yàlla defal ci barke sëñ Touba lu ci waaye def ci aw ñaq yàlla na la ko sëñ Touba nangu. am na ci koo xam ne bolog ba dafa tawte ci ndoxam taw mi ay yéreem wala këram wala ngaan bolog ba tàbbi ca biir da koo foto yónnee ma ba nag boole ko fukki junni jox ma ñeent fukki bolog ak juróom benn yoo xam ne yëpp jot naa ci xaalis bi te gisuma bolog ba te mbooleem ñu ko joxe ay soxna lañ yoo xam ne dañuy góorgóorlu ca marché ba di xëyee ko gont te daanaka bu ñuy xëy duñu bàyyi ab dépasse seen kër waaye ku ci wàcc bolog danga ko fay kon sëñ bi ma bëgg nga ñaanal ñooñi ak ñi mel ne ñoom ñëpp ci Touba ca kanam suñu borom defal leen àddina ju jag ak àllaaxira ju jag nga fajal leen seeni aajo Touba ca kanam daal su ma sañoon jigéen ñi Touba yii ak mboolem fu jigéen nekk te yëngatu ci Touba ca kanam sëñ bi danañ leen dimbali bu baax bañ yëg ne ñu ngi sonn ñaareel bayit may nettali leen li ma tax a mel nii ci Touba ca kanam xëy na sax yàgg naa koo nettali am nañu ko dégg ñu bari waaye am nañu ko musta dégg ma bëgg koo nettaliwaat ngir soññe ba ku fi nekk di góor ak jigéen bu jógee mu delluwaat te xam ne liggéey bi lu suñu borom gërëm la ndax keroog bañ ma ko njëkkee wax damaa gànt ne du ma ci dugg ñu ne ma lu tax man leen damaa ragal jiite luy nuroo xaalis ba ma demee kër sëñ laat mu tegal ma audio sëñ Habibou bu mu doon wax ku ma bokkal pas-pas woo naa la keroog laa tàbbi ci liggéey bi yëkkati sama ñetti junne ñeenti téeméer jox ko ne ko jox ma ñaari bolok ma dem essayer su jaree danaa la ko verser su jarul nag ma delloosil la bi may egsee sama kër teg bolok yi ci kaw coiffeuse bi dugg ci wanag bi jàpp te boobu julli naa gee ba tëdd dese ma bi ma jàppee ba noppi damaa julli ñaari rakka daa tàllal sama loxo ne yàlla suñu borom liggéey bii feeñ ci Touba ñu di ko wax Touba ca kanam su fekkee loo gërëm la te sëñ Touba gërëm na ko yàlla nag ma ci def jëwrin su fekkee du loo gërëm te du sëñ Touba gërëm yàlla nag ma ci génnee ba ma set maa ku ma bokkal pas-pas tifli raay ci sama kanam tëdd ba set ma xëy jël bolok ya di wër ak sama tànk booba nii jigéen ñi def ni laa daan def kër gu ma dugg leeral la Touba ca kanam nga dagg di ko def ba ñaari bolok yi amul fukki fan ci sama loxo daal di jeex keroog bu ma njëkkee woote réunion ci ëtt bii fukki junni laa fi jaay réunion ba ca topp ma am ñaar fukk réunion ba ca topp ma am fernoyat ba ca topp ma am ñeent fukk noonu lay yokk ko boobaa léegi musuma am benn réunion boo xam ne lu li sama versement dafa yokk ba ci réunion bi mujj bii 4 millions versé naa ko ci genn ngoon récolté naa ko ci genn ngoon ñuy dox bañ ne soxna Bintu jigéen ju yëngu Touba ca kanam biir réew mi bitim réew mooy seen jëwriñ kon mel na ne liggéey bi sëñ Touba gërëm na ko ndax nii laa ko siggilewoon kon ma bëgg yéen jigéen ñi ngeen gën a feddali seenu laxasaay te gën a góorgóorlu te xam ne lu ngeen ci lifut doyut lu ngeen ci def rek doyut ndax fii ab jaar waale li ñuy ñaan yàlla nun ñëpp nu fekkewaat ko nag a ndéen waaye yàlla rek a xam te ku fi jógee bu dara desul lu tekki bàmmeel soo sañoon di liggéey ko sëriñ Touba kon fii ngeen ko mën a tàmbalee na ngeen gën a feddal seenu laxasaay ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew ak ñi ne ci biir Touba ñëpp laa ko yóbbandi di sant góor di sant jigéen jërë ngeen jëf yaa man su'aalu xayrihi indi dalal اسكنت لي بكرم يا صل جلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا سل المهجسات بالسلام بالآل وصحب المصحصين سلام وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكم واجعل بجاهه حياتي سافيا لك به مع الأجور الضافية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجل الله مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير من نبات